Yen mbok yi saxo deglo ko setan walfa tv assalamu alaikum bismillah ci xibaar yi tambale ko kewul koy tujjudu nga xamni ni judd na fele nga xam mo di ci demet ci podor lu upp juroom ñaat témiri koy tujjudu yu baxul mom lañu tek loxo ci diwan bobule yobé sax maire ba bind ab koy tu clamé jibal koy yoon gendarme nak bobu legi danaka toguñu bes bu yalla sak rek ñu ngi wo ay nit di leen deglu ci fan wulé seen yene dal ak seen bëgg bëgg moy tek loxo doomu adam yi nga xamni ni ño nekk ci ginaaw njuut ñiacce bilé lu jëm ci xibaar bi dañ ci delu soot ak suñu natango bi di aboukan jamm nak gaday na ci commune ginaaw ray nord mil tan ya fa neete fa re ci parti bi di appel la xossane bu deugar fasene jamalu wa parti socialiste yi gagné miriba gannaaw kon bañ leen déclaré four clos ci jamantay bokk mo mel yi ñu doon amal gannaaw kon bañ téré juno gi doxon ci seen digënté bolo nañu nek ben suko defé ñuy xaccëndo di dorondo frondo Macky Sall yi ne seen misseur moy fexé ba diwanu pikine tabbi ci loxol wa APR wal jojje ndjay mo wax ci sen cadeau ñu tewlu ko ci micro Théodore Semedo ñu may xamal né élément bobu len noppé gul dañ ci jël sa kon ci ekanam touti parti APR yënguna fula ci diwanu Saloum ay militant yu faré ci parti bi ño bolo yëkëti sen cadeau di ñaawlu taxaway len ci ay responsable yo xamni ni sen yiine ak sen bëgg bëgg moy fokati parti bi ci sen yoxo way do antu ci am dajé nak mu yaatu mu ñoon amal ñom militant APR yu li ñay artu ministre Assane Diop di artu Adama Diouffa ak kuñuy nan Makhtar Diop ngir ñu yam ci kuddu té ñu rof leen ci gaay APR ba muy metti demb ñom la woon kon du neex tay ñu bëgg ñew ne dañ leen di déjëti manam gas leen bañu ba mu xoot dal leen sul loli nak lañ né duñu ko nangu lu jëm ci xibaar bobu le dañ ci déllu suwat ak suñu natango bi di Momadou Makhtar Sarr ñu wax ci walu ndox mi niki fani ñu genn batay ana niki barki dem batay Dakar da naka mi ngi taw loli nak jurul ay jafé jafé askan wi nga xam ñoy yewoo ci diwan Dakar dembek dikki bi doon la nga xam ni lu tagga tembele soxna Ndey Mariam Niass nak waccion na ci mbedd mi ngir xol tollu way ndox mi fi ci diwan Dakar ñu tewlu ko ci reportage Sénégal ci xajamu ëpp di dundu jafé jafé inondation yi Dakar mi nek capitale bi lim rew nga xamanteni da doon yakamte tettu nawet bi doto ko mëna xamé say su taw amé ba nopi ci lay image ñu mën ci ragné ñakup canalisation gi nga xamanteni ñu bëri nenañ mo waral la jafé jafé yi ñi dundu wayé ci geneen walu ga li nekkul ab négligence bu juggé ci ñi faré ci nguur gi lan lañuy def askan wi nga xamanteni ño wara duggal seen loxo bu baax ngir seeni dekk way gëna ñong lum ci mënti doon mu nekk ay laaj yu soxla xalaat bu reey xalaat bobu wara mëna tax ñu xam lu waral li di am say su nekk ak nan lañ mëna def ba safara ko amuñu juroom ñenti wéru noor wa kon lan mo wara tax ñu xaar ñetti wéer yi nga xamanteni ci la taw mi di ñew ngir wara trouver ay safara ci dar dar bi safara yoy nga xamanteni say su nawet bi jallé rek dañ koy fatte moone de ay milliards ci sunu koppar rew lañuy genné ngir safara jafé jafé yi nit ñi di dundu wayé say su nek résultat bi mom du bax dara lum ci mënti doon heure bi nak jot nañ ngir mëna wan ginnaw jafé jafé inondation yi nga xamantene say su nek sénégalais bu mënti doon ak fo mënti nek ci bir rew mi dalay indil ay jafé jafé
Tangé bu metti la askan bi yewo ci quartier amone 3 bu golf sud daldi am ndaxte ñi ñew du faju ci centre de santé bi nek ci gox bobu ak ñen ñi nga xamna ñoo dëkk ci wétu centre de santé bi ñom de dañu dëkke ak ndox yu yi bayé ko ci force yi te ci génné xet bu bonne man mi je suis asthmatique toute la journée je reste enfermé je suis allergique surtout aux fortes odeurs ravitul ci gis sax waxuma dëkk ni. Et nous avons vécu cette situation-là depuis 10 jours. Il y a des fièvres, des maladies. Alors, nous savons qu'il faut compatible avec la polyclinique, avec la maladie et tout ça. Askan bobu am titangé ci sen walu wër gui yaram ñaawl nañu bu baax tek tekaral entreprise CDE bi yoré ligéy yi nek ci VDN bi mairie Golfe Sud Onas ak préfecture bu Guédiaway titangé xamé ni ngi koy noy suba ngon keur bu ne ngi koy noy depuis ñaari semaine ñi ngi ci contact wa CDE ñu xamé ni depuis ñu transformé talib bi balé ñu commencé am problème ñi xamé ni motax ndox bi gën comme ñu gën ñi wara intervenir yépp saisir nañ leen mais amul ben réaction. L'ONAS a été saisi, moi-même, même si on peut faire une déclaration à deux reprises, canalisation, il y a 9 ans, 5 ans, 6 ans. Mais vraiment, je suis un problème. Donc, je suis un fuite dans le moustique. Mais l'entreprise qui a fait le travail, c'est de là, on a commencé le terrassement. Effectivement, il y a des gens qui regardent une fuite. Le sous-préfet Abbé, mon fils a donné. Le sous-préfet de Guédiaway, il a donné, donc je sais que tous les jours, il a donné. Quand l'on est de quoi, maintenant quand on est bon pour n'importe quelle population, je crois faut pas s'attendre que pour tout temps population n'y ait il y a des conseils partout dans tous les quartiers. Quand il y a quand l'on est discret, donc voilà des maires. Demain il y a quand les maires d'am aient répondu, nous pouvoir wahal, nous pouvoir acheter, l'on est discret. Quand on est coupé dans une gaz ben cantine, nous wahal quoi. Donc nous dire, si n'y a pas qui fait bon, quand on est askan biye au chikaki amotra bu golf sud. Du dundou ak ndox yu bon yoy jugé ci force yi té muy jaxaso ak ndoxum taw bi ba tax sax ñom ñi am titangé ci seen dekkou way ki do jokk yeen fi ci diwanu golf sud Théodore Semedo pour Fadjili ya jëf Théodore Semedo ñu ngi lay sant di lay gërëm askan wu déggé fele ci Onkar Sandi ci Mbour contane ñu ben yoon ci seen maire patiral ne gim woné jëmulé ko ci ndoxu taw mi mo de seen dekkou way mom lañu xamul fan la ko tek loolu waral ñu boola wacc ci mbéd mi bari télé bi galankor dembi dikki bu tollé ci ay waxtu dañuy dem ci Mbour fekk fa ciirno daf ngir ñaawlu li leen kilifa yi ngank dekk bi walu siwul ci kanamu ndox mu bari mi askan wi yewoo ci quartier Onkar Santhi bu Mbour baare nañu yoon bi ba tax waa polis ñew wone seeni manin actuellement ni nak ñu ngi leen di patienter bu dee ñew nañu ah ñu dindi bara ñu gëna dindi barrage bi bu dee ñew ñu nak ah bu suba encore ñu defar ko ci parce que xamna ni dañu son ñu mobiliser wu barré talé bi parce que buñu barul talé bi ah duñu xam sa solution buñuy def ah be wa sapor ñew be wa sapor pompier ñew be wa maire ñew wa police ñew dem nañu fune dem nañu mairie dem nañu préfecture dem nañu dem nañu support leneen li askan wi di ñaawlu modi xadjak seen bi mairie bi indi jamono ju ñuy defar assainissement bi ci bir quartier yi tali bi rek nak moñu solo ndax bañu amé tali bañu amé souci avant tali bi bobu daawu ñu inondé ni mais dañ ñëne ñu def ay canalisation fossier ñu fa def jiruñu ñu dara dañ ñoo yokal mairie bi defaru ñu dañ ñoo yaqal deeng nga mairie bi defaru ñu dañ ñoo yaqal ndax tali bi bam fu nekuté ndox mi dara dem normalement mairie dañoo sétan suñu tali bi bobu légui buñ ko défaré bi légui ah problème lañu rencontré li mu jur nak jamono ji ci gis gisu askan wi modi gone yi yewo ci Onkar Santhi yep ñu ngi amé ay fièvre yu bare bare actuellement ni suñu xalé yi ñu ngi fièvre kër go dugg am na xalé yi ci bur kër go dugg am na xalé yi ci bur ndax ndox mi parce que xet bi baxul ci ñi dem baax ci ñi dugg ci ndox mi
ñom police ñoo ñew dindi barrage bi suñ ko ñew suba ñu délo ko ja parce que sonu nañu xalé yaangi ci buru mag ñangi ci buru ndaw yaangi ci buru dénga dañ ñi mënu ñoo jangi mënu ñoo genn mënu ñoo def lén on ka sant ci quartier le bu nek ci peggu mbour ci penku mi té mu ngi nek ci yoonu kaolak bi mbour gi radio télévision wal fatri Thiernodaf ñu ngi lay sante le gërëm wop nak jittéral liggéey kat yi nekk ci centre de santé bu Dominique wop jojé duggu na ci centre de santé bu nekk feulé ci Cambérène liggéey kat yi ñinga gaddu seen yoxo di moolu acte 3 décentralisation biñu gis ni daf leen tabil ci ab ndol waxuma la IPRES IPM wala ndampay ndan joté doté jotatuñ ko acte bi dal filé ki fa yu ne dotuñu jot seen payor té loli sax tambalé na ndax tay ji le 18 bu fi jotuñu seen payor Fatoumata Seye Pamoudou Faye ñettelu patch biñu jotlel gox yek goxat yi bari ciow lolu di rir bané nam dramé ci centre de santé bu Cambérène dadi nak dal ci kaw ñinga xamna ñoo fay liggéey acte 3 bi sonal nañu sonal go xamantene parce que dañu sacrifier ñun agent yi dañu sacrifier ken xamul li lan la yow mënato jot un supplémentaire mënato jot ben indemnité ci presse versé luñu la ko bo febaré mën ñoo jël mënu ñu la jël en charge mais acte 3 bi ban faveur lañu amal ñun gisunu ko fatkat yi nak ba légui jotaguñu sen payor ci liñu wax lolé dara waraluko ludul ñettelu patch biñu jaklel goxye goxati ñun dañu dépendre ci ville de Dakar defon 20 ans de service ni 16 ans et plus mais musuñu am problème salaire mais acte 3 bi mo ñu andilé barki dem ba ma contacté ki wu maire bi daf ma wax né caisse de Vorouge madame sen préparez-vous que tabaski do len fayal mais c'est grave ñi nga xamné ñoy njiti war nañu gorgorlu bu baax pour que zaman ñi nga xamné ni moy sen ax ak sen yelef ñu def ko bu dé nak liggéey nañ ba ba werté dañu wara fay nit ñi parce que ñun tamit ñi dañu wacc sen soxna ñi wacc sen borom keur ñi wacc sen dom ci keur ga ñeu di liggéey ci bëss bu nek suba ak ngor di jappalé nit ñi nek ci Cambérène fi pour sen walu wëb yaa jafé jafé yi yemul fofu rek ndax bi lepp centre de santé nga xamné lu tollu ci ñenn fukki juni doomu adama ñu fi faju sé seenu jumtukaay taxu ko démé nonu jafé jafé yu bari yi man lolu yag nako wax aussi suñu dañé suñu réunion médecin yi ak même autorité yi wax nañ ni centre yi bu ñu moy tuul day am centre bu centre yu gëna yegg yenen centre walu ambulance bi tamit du wax nañ ko waxatiko man pour man li du ambulance li juste voiture de transport heureusement que ñu ngi transporter ba légui maladie mais ambulance dafa am ñu koy ay no dafa wara am ay matériel yu nekk ci biir dafa wara am ñu nekk ci biir yo xamé ni moy tax ñu ni ambulance liggéey kat yi nak bokku ci kër docteur fassatu ñu yéne mukk né pat ak seen jafé jafé ndax liko dalé ci altiné ji dañoo fassiyéné yokku seen loxo ci xex bi gën ci and ak ful ba kërak ñi leen di défal li ñu bëgg à partir d'aujourd'hui suñu salaire bu waccu dañuy sitting sans ñu xey duñu liggéey ñu wax ci walu politique waxna ko sank parti APR nak yëngu na fele ci diwanu Saloum ay militants yi fatte parti yi fare ci parti bi ñoo bolo yëkëti seen cadre di ñaawlu kon taxaway lén ci ay responsable yo xamni ni seen pexé yépp moy fokati parti bi ki seen yoxo ci am dañ nak mu yaatu mu ñoon amal ñoom militants APR yu lé ñangay artu ministre Assane Diop di artu Adama Diop ak kuñu naan Makhtar Diop ngir ñu yam ci kuddu té ñu rof lén ci gaya APR ba muy metti demb ñom la won kon du neex ñu bëgg ñew tayne dañ leen di gas sul dañuy ci salum fekk fa Momadou Makhtar Sar dara doxatul ci digënté responsable APR yi nekk ci région bu Kaffrine ana lu ko waral ñenn ñi nga xamantene nenañu ñoo ñëk ci parti bi ñoy tumal ministre bi di Assane Diop ak Adama Diouf président conseil départemental ak yeneeni responsable yo xamne nenañu dañoo wall ci ne dañoo bëgg akimo seen parti bi bugal ko ci seeni poste bay ñi nga xamne ñoko taxawal li xew tay moy lan Professeur Assane Diop mo djok and ak complicité président Adama Diouf sacc dalgati parti bi bu ko samp sen bop ñi djogon ba mi metti lendem samp APR ci Kaffrine dañ leen bu ko gasul ñu djog nak ne lolou du fi am xamuñ la non dem lolou nak mo waral tay ñu neñ djog wan Macky Sall ne ko kat ñi leen taxa djog moy sen bop te kat deuxième tour ñoo ñi oté ñep amul kenn ku ci wotel Macky Sall Abdoulaye Wade nga wotel dafa neex mu ñew ñu naane APR xaj na ñaari parti mais yeen parti la APR waliyani ak APR yi fi nekkon xexuñ kenn bodduñ kenn siñ kenn talal na ñep suñu lox pour ñu and liggey
waye nak so talé ñu ci lox bam ñew fekk fi la bëgg la lem alfoké win nga fuddu won ko sa force ne ko duma ko ñi lem kaddu yoy dara amu ci lolu la Assane Diop ak responsable yu ma andal yi ci melni Maodo Sarr tontu néna ñu jamono yi di leen yittel fexé ba président de la république out safar ci jafé jafé yi nga xamantene mom la askanu kafrine di dundu ñun kex duñu may dara xulu duñu may dara kasté duñu may dara région kafrine ñent département la té boko sété ñaari godron la am bu ko moyé amul tun ben godron dafa am dëkk yo xam dafa enclavé ci allé bi ñoñu waxunu ay godron waye rara bu fa dem ak kora bi nga xamne tay moy dundu adina kuko amul danaka da ngay wax ne ma ngi ci rew waye bokuma ci wa allah be ko gëna soxla wa taxi ndax lepp luñu sétane ci football wala tay ñu diko def ci internet sun doomi tay ñi ngeen visiter ñi nga france ñi nga fi di vacances fi di ñew bëgg xamne nek ci adina bi kon ken ëppunu ci soxla ben xëccu nekatu fi ci commune ben xëccu nekatu fi ci département xëccu nek fi ci dara kon kay ben soxla lañ bokk ñun ñëpp tay kawla Mamadou Makhtar Sarr pour la radio télévision Wal Fadjil dem dañuy wax ci walu politique ñu déssé ndi ci jamm gadayna fa la ci commune ginaaw ray nord militant ya fa né té fa ré ci parti bi di APR la xassane bu deugër fasséné jammalo wa parti socialiste yi gagné mairie ba gannaaw bañu déclarer folklore ci jonganté bokk momel yi ñu wessu gannaaw nak bañu téré juuno gi doxon ci sen digënté bolo nek ben suko défé ñuy xaccino di dorondo forondo Macky Sall yi xamné né sen misseur moy ték loxo diwanu Pikine bal jojo ndjay mo wax ci sen kaddu ñu tewlu ko ci micro Théodore Semedo ñu delu wax ci Fatou Kay Ndiaga Ndjay di Baye Fall té ñu bom ko niki demb rek falé fi nga xamni ni mom modi ci makanu groupe Wal Fadjiri ab jappanté kon mo doxon ci digënté mak ben way ba waju jëlé kon mu jé koy jam pak ci deun ba mu jaar ci ñak bakanam jëf ñu mel nak du bullet ñukoy némé ko ci biir réew mi yobé askan yu kër seen kaddu di ñaawlu ñakum yar ak ñakum karen gi am ci réew mi lé ba tax ñuy sakku ci kilifé ñu jël ci li ay mat way Mohamed Naziru Cham reportage ay xex yu mujjé ci Fat Bakane mu nek lo xamné mom lañ némé ku ci Sénégal ci jamono ji mu nek mbir mu doy war mo xamné Sénégal yi ñu tassel japp né bokku na ci liko waral moy ñak yaar jikko yaaxu mo fa andi rek mais Sénégalais mom ay jam ak yoy mom bokku ci liñ lan xamé rew jam la ko jikko yaaxu rek ñu dug ñu bokku lon ci ñun dug ci seen bir rax ñu lool nak liko waral nit ñi bari na ñak gi bari na nit ñi yorul dara lool ci la bokku pauvreté mom lu bari bari ci la mom moko doli manque de sécurité ak manque d'éducation parce que légui nit ñi yaratuñu seen njaboot Sénégal yoyu ñu tassel di ñaan nguru Sénégal ñu jël ci ay ndogal téré ñu jaay ay pak ak liñ mel ci mbéddi ba paré tek ci daan yu metti ci kaw ñi nga xamné ñoy def jëy yu mel fi ne ni bo doon yar da ngay japp kenn ku nek di leen ñu yar kenn ku nek nga japp ko diko yar té loolu mom gër na leen jafé na muy yow ak man journaliste bi ak kenen toujours ci togn lañ dëkk nga na yi mom état bi mo ci wara wax mom moko wara limité kem katanam état bi limu wara ñëk def moy mu xol ci li nga xamantene moy ganna yi ñuy yor parce que du lu ne lañu wara yol ci mbedd mi képp ko ko mëna dof ak fo mëna joggé li ci taxwayu nguur moy ñi tek la daan yo xamné kiko defagul bu ko gisé mu bañ ko def ñak yar wala pauvreté lepp lu ci mënd di doon Fat Bakane lu ñëmé ko la ci Sénégal fiñ toll ni ñen ci population bi né nguur gi moy premier responsable ndax karangé nit ñi ak seen momel mom moko wara sam Jeuf Mohamed Naziru Cham ñu ngi lay sant di lay gëre mbokk yi kon ci fofu lé ci lañu tabbi sék yeen ci xibaar bi tim réew yi dañ ci and ak Omar Kayré ñu ngi may xamal né élément bobu lay yembagul Omar Kayré kon mo ñu jangal liñel xibaaru bitim réew yi su fekkenté né yemb na rek ñu dikk ci su fekkenté né yambagu rek ñu dikk ak yeen ci ñaaralu xaju xibaar yi ñaaralu xaju xibaar yi nak tay ji benn ponk la té moy li ci yene kay yi kiko nafar Abdoulaye Bopp la
mel nak jam pap samba bu pds yek lu mel xeme jibolay tika madame cha Macky Sall ci wal fajr quotidien ki di pap samba mbop ma ngay leral ne jiboka dundam lepp calcul wante bi la yon calculatrice am changna manam planke wuna mom jital urd jibolay tika ci jamono ji duguna ci galguy sol ndokh di nguruk Macky Sall mi wajasuh buñu sukandiko ci pap samba mbop mi wax ne jibolay tika amul benen metier budul politique waye tay don na ki politique ray ganaw la mu defon ci atum 2000 waron Abdoulaye Wade dembu tali Abdou Diouf tay mu worat ñi mu andal ci kujje politique bi wutali Macky Sall yene ki abi di la côté Jean Feluko di ñu xibar ne jibolay tika ak loi gamu na rona taxawal ci assemblée nationale ngir mun fe jele transhumance yene ki abi ne loi gogé jibolay tika mu jena ko jalgati yene ki bañ ñuy fateli na ci wéru mai atum 2012 la ko waxon ci la ko don nas sotégul jibolay tika ne waqé dem jébalu ji ci Macky Sall le côté jene ci gogulé loi ci la jital URD don wax ne jotna ñu dakal yenn ci doxalinu way politique ne say buñu nguro ba sen nguur daanu ñu dem wutali ba ca dess jiboka gisone li ni mel rafetul ci démocratie ne li di transhumance defa ruslu nañ ko fi jele ci bir yene kabi di l'observateur jital URD ne waxtu wi jotagul ngir mu mun ci wax ne say bu waxtu wa joté dina addu ne dina leral ne dina ci joxe xalaatam ñeneen ñu joxe xalaatam ci bir yene kabi di ay farando jitro mi Macky Sall ne contane ñu ben yon te andu ñu ci doxalinu jibolay tika l'observateur di ñu fatali ne parti URD parti la gu amone doole ci jamono la waye tay ji bu donon kilo li barbades danaka tekketul dara ci geew politique bi njitma di jiboka ma don ñaxtu say suné don ngagn don dingat doxalinu nguruk Macky Sall l'observateur ne moko fi waxone mom jiboka ne neexul ba neexul waye ki di jitro mi Macky Sall defa wor askan wi ko fal moko fi waxone mom jibolay tika ne mbey mi doxul moko fi waxone mom jibolay tika ne industrie bi doxul ne lu tollu ci juromi temir entreprise tej rap lañu def ci nguruk Macky Sall lenen lam waxone ci jamono mom jibolay tika ne rewum Senegal amul ciopité ci nguruk Macky Sall ne len nu dong mo fi am changement di kasso yu fess del ak ay domi adama te ñu tej len ci anam yu depol ak yoon jiboka don wax yene cabine tay mangok jibolay tika neena sarax ci pale ba fekki jitro mi Macky Sall yene cabine la tribune gis ne bile doxalin xarna ñar APR am ñu ci and am ñu ci andul pap mail job bu APR daldi ubil buntu jibolay tika ne yeksil ak jam patrice sané bu APR ay ka dom ci bir yene cabine ne det soxla wuñu ben yoon jiboka ci wetu Macky Sall opposition bi gis ne demuk jiboka ci Macky Sall munta newal sen dole Mohamadou Mbodj bu M23 ay kadom ci la tribune ne li jiboka def bokku ne ci li newal dole démocratie yene ki abdi sud côté jene jiboka fekki jina Macky Sall don lu muna newal dole ci jamono ji opposition bi don deger lay ci jitro mi Macky Sall direct info ne mangok saye jibolay tika jebalu ne ci Macky Sall mom jiboka doxalinam ci geuk politique bi askan wi mun ci jange lu bari li di tarikhu politique Senegal wonene jiboka manewon ci nguruk Senghor bokon ci nguruk Abdou Diouf bokka ci nguruk Abdoulaye Wade tay mu don gan ci nguruk Macky Sall direct info gis na njital renouveau defatina maninam mom mi waron Abdoulaye Wade ci atum 2000 dem wutali Abdou Diouf tay mu worat ku jek politique bi dem wutali Macky Sall wal fajr koti jendu ñu xamal ne mom Macky Sall dekilat cap 21 ba won ci nguruk soppi ganaw ibader tiam maître Ousmane Sey kale ñettel di jibolay tika ñom ñetti ñile ñanga ci wetu Macky Sall populaire ne yengu yegal ga jotna FPDR fasiyene sobu ci ñaxtu dore ko talata tay ji elek ci alarba ji ñu fasiyene meeting ajuma di doxum ñaxtu ci place de l'indépendance ci bir yene kabi di le populaire wa FPDR xam leene neex na xari am autorisation wala ñak ko am lañu yemalé ne ken mënu leena téré ñu yëngu yene kabi di le témoin di ñu dektal ay cadeau Amadou Ba jëru ngi ñu denk walu finance dal dina tontu premier ministre Gawone Cangourouk Abdou Diouf di Mamadou Lamilum ganaw cadeau yamu yëkëti won don di ngat PSE mom Amadou Ba ne PSE ñongal kom kom gi la def yene kabi di l'observateur xey delu so ci li won dembu ci buntu wal fajiri donon lu doy war yene kabi ne apway mo dal di jël pakam jam jaykatu cafe Touba bi di njaganjay ñu gën ko xam ci Bayfal l'observateur ne fala Bayfal jare dal di ñak bakanam wal fajiri ko ti jëm ak ñuy fatali ne ki di Bayfal don jay cafe Touba ci buntu wal fajiri ay atangi ni waje ko fat joton nako artu samedi gi ñu wessu ganaw sen joté bu ñeek ci la waje waxon ne tay la samedi elek di dimanche kendu liggey waye altine lo gis mana dina la fat yene kabi ne la waje waxon def nako dal dina fat Bayfal ci xex bu metti ci la waja boji paka dal di ko jam Bayfal bakanam yem fa wal fajr ko ti jene ñepp ngi don nan ndeysan ne dem ci yalla Bayfal demna jotu tagi soxnam ganaw bim ko takke alhamis ji ñu wessu jajeuf Abdoulaye Bop ñu ngi lay sant di lay gëreum di sant mi di gëreum bu baaxa baax ñepp ñi nga xamni ni ñoo jappon ci xibaar yi bu mu yemb soxna Ramatoulaye Sall Diop mo faré won ci xaralé gi ci Farou gi Abindour ci kaddu gi sen mbokk Seydina Omar Ba
muccu gu sax ci anda xewal yalla nako yalla tour ci sunu gal yendok jam.